asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bi leen nuyu ñoo ngi leen ziar bu baax revue de presse bi fii lañ koy doore ci réewum Sénégal fëgg journal bi di stade yéenekaay ma nga fësal sog yi war a am tey ci xët wu njëkk wa Paris tey ji Newcastle lay jàkkaarlool Barcelone danañ dem ca Portugal fekki fa dragon yi di waa Porto waaye it Manchester City dana jàkkaarloo équipe bi di Leipzig match choc yooyu yéen nag moom la stade fësal ci xët wu njëkk wa waaye match bi nga xam ne ci diggante Arsenal ak Lens journal bi ñëw na ci waaye record ci ñëw nu mu gën a yaatoo fësal Nampalys Mendy ci xët wu njëkk wa la belle confirmation démb de dëggal na woppam ci dëggal boppam wi gën ndax kat démb équipe bii di Lens dañoo duma équipe bii di Arsenal ñaari bal ci benn dañu leen a remonté match bu neex la woon nag journal bi di Tribune Sport tamit ca match boobee la ñëw doon dox démb ci diggante Lens ak Arsenal waaye Lens démb dañoo taxawaay bu am solo ànd ak Nampalys Mendy duma gone yii di Arsenal bégal seen stade boobee bépp waaye Kalidou Koulibaly tamit mi ngi journal bi démb équipe bii di Al Hilal dañ doon football Ligue des champions asiatique waaye Kalidou Koulibaly def na match bu baax équipe boobee nag dañoo dóor ñetti bal ci dara mën nañ caa lim bitub Alexander Mitrovic ak bu Neymar Kalidou Koulibaly def na match bu baax moom sax mooy l'homme du match lu mënta ñàkk la nag buñ demee foofee ca France fekk fa journal yi ñu fësal ndamal Lens li ci xët wu njëkk wax la voix du nord firndeel na ko waa Lens la fësal ci xët wu njëkk wax la fête est totale fête gi di fépp la ñëpp ña ngay bégge waa Lens foofee ca France ndax kat dañoo def jaloore ja nag du leen lu jox Arsenal defetam bu njëkk ci saison bi journal bi di l'équipe nag mu nga fësal Eli Wayi ci xët wu njëkk wa Kuut Kano ginnaaw bi nga xamee ne Ligue des champions delluwaat na ci stade Boyard démb waa Lens bégal nañ stade boobee yëpp ndax dañoo def exploit duma ñii di waa Arsenal Eli Wayi mii nag mooy l'homme du match ndax moom dafa dugal def passe décisive bam boobee kam ko jox mu dugal ko moo di André Thomasson journal bi di Le Figaro yi di waa Lens la fësal ci xët wu njëkk wax moom li mu leen xamal moo di ay jàmbaar ngeen ndax démb kat def nañ jaloore duma Arsenal 2-1 ci seen stade boobee Arsenal nag foofee ci seenub dëkk di Angleterre journal bi di Mirror Sport fësal na leen ci xët wu njëkk wa lam leen xamal de moo di doolee Eli Wayi mënu leen cee mucc ndax démb moo leen toroxal bañ na tot waaye journal bi ñëw na ci waa Manchester United rouge yi de dañoo tas ba jeex tàkk ndax démb ci seenub terrain di Old Trafford ca la leen Galatasaray fekk duma leen Daily Express ñëw na ci nu mu gën a yaatoo fësal waa Manchester United ci xët wu njëkk woo fii de dafa lëj te kenn mënu koo lijjanti ndax démb dañ leen a duma 3-2 ci seen terrain boobee di Old Trafford Casemiro nag dafa jël rouge te loolee bokk na ci li wàññi seen doole te rouge bu Casemiro boobee penalty la mujj jur Mauro Icardi teg ko dóor ko daal di koy rate waaye loolee soppiwul dara ca na match ba demee gone gii nga xam ne Ramzus Uslun la tudd dugal na ñaari bi waaye ñaari bi yooyee doyut waa Manchester United ngir ñu am ndam journal bi Daily Telegraph ma nga fësal Anthony ci xët wu njëkk woo ak Bruno Fernandes capitaine ba sëngeem lool nag waaye kii wax moo di Erik ten Hag nee na man de conseil bi ñu ngi may wóolu ba léegi maanaam ña ko indi ci club boobee ñu ngi koy wóolu ba léegi te ñu ngi koy jàppale waaye kóolute googee nag mën naa diñ Erik ten Hag bu soppiwul nii muy doxale fële ca Turquie nag journal bi di Photomatch ma ngay delloo njukkal waa Galatasaray ñetti buteur yi la fësal ci xët wu njëkk wax ne leen lii nag seen destin la ndax lii ngeen mérité bit yee nag démb ñii ñoo ko dugal Wilfried Zaha Karim Aktoukouglu ak Mauro Icardi di doomu Argentine loolee sax tax na ba Galatasaray am na 4 points ca Pays-Bas journal bi di Sport Wereld ma nga fësal Luc de Jong ci xët wu njëkk wa PSV toujours en vie PSV de du masade loolu la journal bi xam leen ndax kat démb dañ leen a mane woon foofee ca seenub stade Séville moo leen njëkkoon a mane waaye gone gii di Luc de Jong égalisé indiwaat leen ci biir match bi ñu mane waat leen gone gii di Thésée égalisé waat looloo tax journal bi ne PSV gi de du masadaanu kon nag PSV ña ngi leen di delloo njukkal foofee ca seenub dëkk waaye équipe bi ñu doon taseel di Séville journal bi di Stadio Deportivo nekk ca Séville googee ñoom la fësal ci xët wu njëkk woon ne leen démb de fukki nit ak ñaar ngeen doon jàkkaar lool 11 joueurs nag ñoo war a nekk ci terrain bi waaye Stadio Deportivo nee na 12 joueurs ngeen doon jàkkaar lool li ko waral mooy nee na arbitre bi dafa faroon lool ci côté PSG Eindhoven arbitre wu dara lu baax match bi yëpp nag moo ko yàq rawatina penalty bi nga xamante ni tiireel na ko waa PSG Eindhoven waa Stadio Deportivo nag ña ngay mer waaye journal bi di AS nekk ca Madrid moom kontaan nañ ma nga fësal waa Real Madrid ci xët wu njëkk wa un génie et canon démb de waa Real Madrid dañoo duma Napoli rawatina nag gone gi nga xam ne moo di Bellingham ndax def na passe décisive ba pare dugal bi bu rëy a rëy loolee tax journal bi dàkkantalee ko le génie waaye kenn du Federico Valverde ndax moom it démb dugal na bi bu rëy a rëy journal bi di Marca tamit mi ngi fësal waa Real Madrid ci xët wu njëkk wa un Madrid canon Real Madrid gii de dafa dis gann ba kenn attanu ko te diisaayam boobee démb wan na ko waa Napoli ndax kat ca stade Diego Maradona la leen fekk duma leen ñetti bal ci ñaar waaye journal bi ñëw na ci match bu war a dox tey ji bu 16h45 jotee ci diggante Atlético Madrid ak équipe bii di Feyenoord defetum Napoli boobee nag bokk na ci journal bi di la Corriere dello Sport fësal ci xët wu njëkk wa Napoli nag démb bokk na ci li leen rey muy contre son camp bi nga xam ne Alexis Meret def na ko ndax kat frappe boobee nga xam ne Federico Valverde frappe na ko mujjut moom bi ba gone gi di Alexis Meret moo def contre son camp waaye Marcus Thuram tamit mi ngi ci xët wu njëkk journal bi ndax démb bit bi am ci diggante match bi doon dox ci diggante Inter ak Benfica moom mii moo ko dugal match ba 1-0 la jeexe journal bi di la Gazzetta dello Sport it moom la fësal ci xët wu njëkk wa lii de mooy peccim Inter ndax démb kat dañoo man lool équipe bi di Benfica diminué ko match bépp daal di koy gagné nag Marcus Thuram moo dugal bit ba am ca match ba te gagné googee ñu ko gagné dañ koo man lool te journal
journal bi di Record nekk ca Portugal xam na loolee moo tax mu fësal seen gardien bi di Tirmé ca xët wu njëkk wa ne ko merci Tirmé jërëjëf waay ndax bu toon ak moom score bi dana gën a yaatu fam bu ak fu ne Lautaro Martinez làqal na ko fa bal ba waaye gone gi bañkat la moo tax ba match ba mujj jeexee 1-0 ñu tëj xibaar yi ca Barcelone fekk fa journal bi di Sport ma nga fësal João Félix ak ay àndanoom ci xët wu njëkk wa tey jii de moom test de feu ngeen am maanaam amuleen match bu ngeen xam ne da ngeen di dem rek doxantu di kat match dëgg ngeen am ndax waa Porto la ñuy jàkkaar lool kon nag match bi moo match bi gën a metti ci poule FC Barcelone boobee Barcelone nag liñ bëgg mooy dóor équipe boobee di Porto wan Europe gi yëpp ne leen ñi ngi ci yoon bu baax wi waaye it João Félix ak Lewandowski journal bi nee na tey jii ñoo ngi leen di xaar ñu titulaire ci attaque bu FC Barcelone Mundo Deportivo nag ma nga fësal ñaari joueurs yi ci xët wu njëkk wa défi Blaugrana tey jii nag dinañ dellu ci seenub dëkk di Portugal fekki fa équipe bii di Porto défi bu mag nag mi ngi leen di xaar te du lenn lu du duma Porto googee tege ci yoon wi ngir dem ca Wembley xibaar yi buur na mbokk yi cant ak ngërëm ñeen leen xanaa fàttal leen ngeen abonné ba cloche de notification bi nga xam ne luñ dugal kenn du leen ci njëkk a jot jaa ngeen jëf